waa jël bi tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy Malika fekk fi nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat cité Sonatel waaye nag mu jëm nag ci bis le 24 décembre ñu ànd ci le 25 décembre ñu ànd ci ki nga xamante ne muy Baba Diaw ngeen jéggaloo ndax le 24 le 23 le 24 le 25 yëpp dafa may làmb te làmb yëpp dafa rëy waaye nag moom mu ngi jëm ci la xamante le 25 ñu ànd ak Baba Diaw grand combat bi war a dox ci diggante Sokh ak ki nga xamante ne mooy Jackson waaye combat ci biir combat ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat yaakaaru Malika bi yaakaaru cité Sonatel bi mu jëm ci bis bu rëy nag mu war a daje ki nga xamante ne muy Albarka Kayre nee naa ko Aliou fi mu nekk nii dafa jëm ci examen passé woon na BFM léegi fi mu ne nii ci bac la jëm ñu xam ba xam bac bi dina ko réussir wala du ko réussir ndax mu ngi dugg ci cours des grands balaa boobu nag maa ngi nuyu Idi bu baax a baax di nuyu Xalil bu baax a baax waaye nee naa la damay nuyu kenn ki nga xamante ne muy Zënd maa ngi koy nuyu bu baax a baax damay jox mbëri mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy question yi mais open presse bi neex na gis nañ fi ambiance bi bu neex a neex muy mbër nag muy champion Aliou nuyu nañ la. waaw ñoo lay fay Maro te lay jox sa wàccu waay ginnaaw ba ñu santee yàlla julli si yonente bi sant si ñaari waajur di naan jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ñu yaakaar teeg ëllëg di ñaanal sama sëriñ borom Daaru Nooréni waaw yàlla na yàlla guddal fanam te bàyyi ko suñu këram lool si ba fekkee suñu njëriñ di nuyu ñëpp di nuyu waa Malika te la nuyu bu baax di nuyu Idi di nuyu Xaleel waaw. Aliou nga jëm ci bis balaa ñoo jëm ci sa adversaire dañuy jëm ci open presse bi mbooloo mi doy na waal jéggi na dayoo sa digganteeg mbooloo mi lan la. waaw gis nga mbooloo bi man xaw ma gis nga samay génération ko see si nekk te lu mu leen wan xëy na moo tax ñu may ñëwal nag bëri na ay mbër wante suñu borom xëy na ku nekk ak lu mu lay jàlleel quoi mbooloo bi xaw ma lu ñu ma toppee wante bu ñu ma toppee yàlla bu yaakaar tas gis nga open presse bi mënut a fexe ba egg gars yi kalame nañ ba sonn wante maanaam bu ñu dóor kenn ndax ku ñëw xëy na ak ñu muy ñëwee ak contentement bu muy ñëwee xëy na seen contentement bu ëpp moo tax mu demee noonu wante juguñu pour yàq waaw na gars yi calmer rek yaa ma gën a xam waaw comme noonu. mais nga jëm ci combat sa diggante ki nga xamante ne muy Albarka Kayre ndax boo xoolee Albarka Kayre dafa wàcc may la chance biñ la proposé ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre la moo tax nga nangu ko. waaw Albarka Kayre biñ ma ko proposé damaa xam ne man dama ko waroon mën a daan moo tax ma jël ko man ku ma mënul daandum la jël waaye kii yàlla ku ma mënul daandum la jël te Albarka Kayre gëm naa ne bu soobee kun fa yakun le 25 dinaa la daan. li ngay wax ni lan la ci gëm-gëm nga ko teg wala ci mystique wala ci nekk xale. nekk xale gëm sama bopp gëm ne dama ko war a daan bilaay te bu soobee yàlla suñu borom dañuy ñaan si ñaan luñ toll wante gëm naa ne maag Albarka ba arbitre génn suñu diggante lépp lu warloo si lamb yi dinaa ko def ba suñu borom kàttanal ma. arbitre génn seen diggante lépp lu war lu ko def. dinaa ko def génn seen diggante lan nga fas yéene jëflante ki nga xamante ne mooy Albarka. Albarka Kayre na yaroo bu yaroo dóor bi du métti ay coups saa du jóg dama koy jàpp nank daan wante bu yara di ko lu nekk mën na ko see fekk dina xeex dina bëre. comme lan. bilaay. comme lan moo ko ci nar a fekk. lu métti ko siy fekk Albarka Kayre mosuñu koo noq wante man bu soobee kun fayakun bis baa dinaa ko duma. soobee yàlla suñu borom. mais Aliou Fat Fat Albarka Kayre nga wax Albarka Kayre bi muy dugg ci làmb daanaka yow xalaatoo dugg ci làmb te gis nga ko bii passé buñ ko waxee sax digganteem ak Baye Mbaña ba tey dafay bañ ne mu nee na moom moo ko daan kon yow nee na xale nga doo ko téye te dañ toll ci nee na instant bii ni ci làmb xale yi dañuy sóoru mag ji waaye xale yëpp dinañ dellu ginnaaw. waa ak i xalem wante man sama bët fu mu ko teg du si Albarka sax non damay fëgg joxos dem sama yoon Albarka waruma téye sax Albarka jagataakam damay egg fu ma jëm moom mënuma téye bu soobee yàlla suñu borom te làmb ji lépp lu si xew naa ko def bu soobee yàlla maay neexal maay def lépp. yaay fecc mu neex. maay fecc mu neex. yaay bëri mu neex. du su moom kese de ba si mbëri mag yi cat ba cat lépp luy xew si làmb ji maa koy def bis baa bu soobee yàlla suñu borom. kon ñu xaar Aliou Fat Fat bu doy waar ci làmb ji keroog. waaw nañ ma xaar bu am doole te xam ne doomu pël bu tàng bee ngi ñëw bu ñëwee ñu xam ne lépp dëgg la. nee na bàyyi ngay wax naan doomu pël bi moo la gën a nekk doomu pël fuuf bu keroogee nee na bu keroogee moom bu ñëwee. waaw dina feccu pël. waaw dina xeexu pël dina la daanu pël. dëgg waaw moom pël la wante ak i pëlam man doomu Fuuta laa te Albarka du doomu Fuuta waaw man doomu Fuuta laa damay li waale du ñu waale waa Fuuta bu baax waa Añam tulal Cale du nuyu tamit waa Kaatoore du nuyu waa Añam ñëpp bàyyi ma kenn Maatam Podor
diwaan yëpp daal maa leen di nuyu bàyyi ma fenn balnaabe fépp waaw di leen nuyu waale bu baax a baax te gis naa nuñ jàppee sa làmb ji bandiraabe yaa ngi leen di nuyu waaw arbitre sifflé génn sa diggante ak albarka waaw mën nañoo xaar ci xeex léppay am xeex dina am bëre dina am micro yi duñ la tiim arbitre génn sa diggante ak moom nga fas yéene dem samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy albarka lu ma narul dum ko wax kon lamb ji da nga ciy xeex damay xeex ba mu neex lépp laay def mën nañoo xaar tam combat bu gaaw sa diggante ak Seck Ndaanaan sama combat Seck Ndaanaan bu gën a gaaw mooy ñëw Seck Ndaanaan ñaata minute la woon ah loolu kay yàggul Hein? prix nga ko def prib dip bu gën a gaaw boobay ñëw bis baa du yàgg mais arbitre sifflé mu bu soobee yàlla arbitre sifflé mu taxaw di la xaar di la déglu bu taxawee dama dëgg day gën a metti si moom na dinaa ko duma dinaa ko daan arbitre sifflé ngeen runkum daje mu ñëw dabi ma yenu ko ba si kaw dóor si suuf eh lamb ji jeex yabeewu ma noonu samay mbokk yabeewu ma noonu samay mbokk lu ma liggéey daa metti ah ndaanaan yu may ànd ak ñu may yee fajar di daj ci man lu metti ku si mel ne Assane Torgos Zenda Lour Boy Tukulóor ay Njaga ay Jili ay Jina Mbay ay ñum loo mbëri li ñuy daj ci man daa metti ay fatfat bu ndaw bàyyi ki Mam Fallou kon do albarka moo ma war a mën a tii sama yoon non déedéet idi dugal sa non question dañoo teg diw waaw waaw bu soobee yàlla moom la ñuy dekkal bu ko raw na gars il est temps ah moom la ñuy gis bis ba te boo xoolee wane naa ko tey si ovam presse bi tey da nga aalu te bu soobee yàlla yabeewu ma noonu sama ñi topp sama ginnaaw Aliou Fafat Mbapat moo ñëw bu soobee yàlla dina teew la 25 te mooy continuer di wéy waaw bu soobee yàlla lu ko raw dina ñëw lu gën a gaaw loolu la ñu liggéey sa làmb ji te bu soobee kuñ fa yegoon bu gën a gaaw boobay ñëw bu soobee yàlla suñu borom waaw gëm nañ ko albarka duñ téye non duñ téye te bu soobee yàlla làmb ji dama siy samp jaaga albarka maa ko daa xeex damaa bëgg mu dëggal boppam taxaw ñu xeex moom laay wax albarka na nga dëggal sa bopp taxaw ñu samp jaaga muy boo sampee jaaga luy toy si yow lay jóge de dinaa la dóor nga toog mënoo si dara waaw bu soobee yàlla suñu borom bu soobee yàlla suñu borom làmb ja idi yow laa ko bu soobee kun fa yekun albarka du puus du paas te bu nga ko jàppee làmb ji jeex waaw waaw albarka xeex maa ko dàq foofu te làmb ji bu soobee yàlla loolu luñ mës a gis si Aliou dina am xeex bu saf sap waaw français man lu ma dund si mbapat idi gars yi nee nañ français nga doon waaw man français laa man lu ma dund si mbapat matu idi xam na man lu ma dund si mbapat sama moroomu góor ñemewu ma si damay samp jaaga si biir mbapat bi ba mu jeex taax door a bëre xuus xaas kon albarka non bu sampee ak man jaaga luy toy si moom lay jóge ñu gis combat boobu ay combat ay neex dañ ciy am Aliou Fat Fat fu jógee mobilisation bi topp na lamb ji mën nañoo xaar mobilisation bu ko ëpp wala waaw mobilisation bu soobee yàlla ñun loolu la ñuy bu soobee yàlla mobilisation bu daan am bu ko raw mooy am bu ko gën a pire ndax tey gis nga open presse rek mu demee nii mu yàqu eggul waaw dañ ciy woowaale grand ji bi ndax moo daan jël kaar yi pour moo ko daan jël dañ koy ñaan mu jël si 30 kaar dañ koy ñaan si làmb ji mu gën koo yokk na bee passé 20 kaar rek jëloon dañ koy ñaan combat bi mu jël 30 kaar mu waaw jënd tike yi nag da nga koy teg si loxo yi si lay aaj waaw si lay aaj grand si lay aaj pour mu jënd bolok yëpp ndax si côté mobilisation ndax gone yëpp dañoo war a dem mu yomb si ñoom ku si mel ni grand Pape Thiane di ko si woo bu baax a baax ku si mel ni Lay Diop ñoo ngi ko si woo bu baax a baax ku si mel ni Abdoulaye monsieur le maire ñoo la si woo bu baax a baax di si woo ñëpp ñu ñëw dooleel ñu monsieur le maire Kër Massar yëmbal Nord yëmbal si ak yëmbal di si woo monsieur le maire yëpp ñu ñëw dooleel ñu ndax ay gone lañ ay gone kese ñuy topp waaw dañoo bëgg ñu affaire yi gën a yomb si ñoom dem bi gën a yomb si ñoom kaar yi grand ji bi bàyyi naa ko sa loxo waaw mobilisation bi mado bu soobee yàlla lamb ji déggoolum ndox lu siy xew
mbooloo côté bépp bu soobee kuñ fa yokkul luñ daan gis si Aliou Fatfat lu ko raw lañ ciy gis waaw bu soobee yàlla. mais ñu gis tamit tey sa mbokku mbër yi ñëpp dañoo teew. waaw génération bi waaw génération bi nga bokkal génération ñoom ñëpp dañoo teew lan nga leen di wax. waaw génération bi balaa may ñëw si génération bi may jëm si général bu Malika tey gis nañ ko fii waaw général bu Malika ñëw na dinaan la waa comme noonu suñu manga waaw comme noonu doxalal rek di si xam nga ay ñoom ku si mel ni Bouba gis nañ ko fa ay Siteu ku si mel ni ay waaw bu ma limee damay jum ay Ama bu Malika ay Boña bu Sama Jaay ay Papiko ñoom ñëpp ñëw nañ sama génération boo xoolee mbër yi ñoom lay ànd ak suba ngoon entraînement di contact ak ñoom di xëy fajar ku si mel ni Assane Targo ak jënd ak ay ñoom Pamba ñu ma limal sànq ay Boy Tukulóor waaw ay ñoom loo moo loo jaay perek ay bébé Fatfat ay njaga waaw billaay dañoo sonn ñi aw ma seen fay bàyyi mam Fallou aw ma seen fay ndax lu ñuy def ci man xam naa ko dam leen a ñaanal rek lépp lu nekk seen biir xol ak lu ñu bëgg yàlla na ko suñu borom mootali defal leen ko quoi ak sama mbokk Baye Fall yi may ànd sama booy waaw Malika daa neex écurie ba neex na carrément sala di ñaan yàlla na muy yokku di ñaan yàlla muy yokku waaw du nuyu waala kës yi ku si mel ni mbel nuyu leen ko su mbel amu leen fayam. ah mbër bëri bagage di ko nuyu bu baax a baax di la jégal di nuyu tamit ku si mel ni Papa Sow ay ñoom jam si Bamba bàyyi ñu kenn ñoom ñëpp ñoo leen di nuyu mbër yu fa nekk ñoo leen di ziar ñoom ñëpp waaw tiset bi kii Pazo la sama doom nday sama xarit ku daan sonn si man samay làmb bilaay ku daan sonn si man lu nekk la daan daj ci man ba ma daan génn yaa ngi booy nii ñuy taxawee nii di def sécurité moom moo daan taxaw sama kanam bàyyi mam Fallou moo daan taxaw sama kanam di reyante di jaayante ndax jëmm ji wante dañ koy ñaanal fu mu nekkee yàlla na suuf oyof si kawam di ko ñaanal bu baax a baax di ko jaale ay mbokam di jaale ñëpp waa Malika ndax Malika ñaax Kër Massar Yëmbal ñoom ñoo ñaax ndax doomu dëkk bi la woon di ko ñaanal bu baax a baax waa Manako waa Aji gis naa seen taxawaay si bis bi waaye lu yéemee fi nekkoon matu bay ki borom daaru ak dawalkatu sereet yi ambiance bi borom dóoru bi ay am billaay am moo ma yóbbu woon tey waaw di ko ñaanal bu baax a baax waa tamit du woote ku si mel ni waa montagne ñoom mam Balla gis naa seen taxawaay ñoom si ta ba ma limee damay juum waaw di leen woo ñoom ñëpp tamit si làmb ji si bis bi ñu gën a teew def mobilisation ba doy waar bàyyi naa ko seen loxo ñoom mam Balla di woo waa montagne ñëpp waa Malika Kër Massar Jaxaay benn barak Yëmbal lu ma wër ay Tiwaan Pël jàmm gën mbës moo joob lii mbës bi jàmm gën moo joob lii jox ma ko lépp lu ma sol moo ma ko jox ak ñëpp ak baas bi defaral ma baas bu rafet bàyyi ki aw xoraan yónnee ma tamit xaalis bi bëri waaw di ko woo ci làmb ji tamit waaw sa làmb la dinañ la bëri waa carrière di nuyu cat ba cat di leen woo nag ci làmb ji ngeen teew Tiwaan Pël Entuwaa Jaxaay Kaate Njaago sama mbokk Njaago yi di leen woo sa làmb ji bu baax a baax a baax a baax waaw di woo tamit waa Fuuta añam bi comme ni mu ko waxee woon sànq waa Fuuta ñëpp maa leen woo sa làmb ji ñu gën see jàpp ku si mel ni tamit waa Petit Côte gi Saalum tund Saalum bi maa ngi woo ñëpp di ko teg si loxoy Assane waa Caaxo Coofiyoor waaw waa Jilaas di woo ñëpp ndax gis naa nuñ taxawoo si làmb ji bisu làmb ji tamit damaa bëgg ngeen teew comme noonu waaw ay kaar jóge fa ñëw Morola maa ngi woo waa Morola ñëpp ñi gën maa dooleel xam ne bis bi seen bis la di nuyu tamit di nuyu sama papa bu baax ndax gis naa nu muy sonnee si man ak sama yaay ak sama tante ak waa kër gi yëpp ak waa koñ bi maa ngi tub di jéggalu bu baax a baax dérangement yi bu ma amee combat waaw na leen professionnel wante xam nga xëy na njaboot moo tax mu demee noonu wante tamit di jéggalu bu baax a baax magu koñ beeg imaam yeeg maire yeeg paa yeeg ñëpp maa ngi tub di jéggalu ba ci xale yi maa leen di jéggalu ndax lu mel ni sonalee dafa ëpp billaay di jéggalu ñëpp di yéen tamit di tub di jéggalu si yéen bu baax a baax na dérangement bi ndax yombul quoi billaay site internet yi seen site yi di ñaan yàlla waaw dégloo gaañ waaw di leen ñaanal yàlla nag bu baax a baax seen site yi dem ba doon ji ay télé ba gën a tegu ci dëkk bi télé yi gën a mag ci dëkk bi di leen koy ñaanal bu baax a baax Maru sama xarit sama doomu nday di la yow sama nit nga di la ñaanal Idi Xaleel waaw. xam nga ni ngay def mbër bi dama laa faral. non demeewul noonu ñoom bu dul làmb ñun ñun ay mbokk lañ ay dëkkandoo lañ xam nga ay xarit dañuy déggante ay waaw comme noonu waaw gis nga
waaw ne ko si ay cadre fort quoi waa ndax conseil bu ngeen ñuy conseil rek waaw dal ñu leen di sant di leen ñaanal quoi xam nga mooy yoon ay yi ku si mel ne di wool ay yi si bisu làmb ji ku si mel ne Daaru Salaam ah bisab bi Pastef di leen woo si làmb ji bu baax a baax ay Cité Sonatel daara ji ay si entendre ku si mel ne ay Déggo ku si mel ne ay nu mu tërati ay yëpp Cité Sonatel ay Daaru Njaago ku si mel ne ay Numandi Benzo Jokko ñoom ñëpp ñoo leen woo si làmb ji seen làmb ay daara ji Ndeela Fay ñëpp bàyyi ñu kenn bu ñu limee dañuy juum quoi du sant tamit Aliou Këso Aliou maa ngi koy sant bu baax a baax na gis naa nu may jàppalee nu may doolelee bu dul làmb sax chaque guddi 5000 la may jox ma reer chaque guddi 5000 chaque jour 5000 bu dul làmb bàkki aw xuraan di ko ñaanal bu baax a baax na gosi mooy jëli ji reer bi chaque jour di dem dibiteri bi di ko jëli ji waaw di ñaanal di nuyu tamit Boubacar Mayga sama xarit sama doomu nday di nuyu ñëpp bàyyi ma kenn Malika bi tund bi yëpp maa leen nuyu di jégalu tamit ñu ñëwoon tey si open presse bi jógee fu sori ñii dañoo jógee ay Mboro ñii jógee ay Morola di jógee fu nekk ñëw si open presse bi demee nii nekko suñ coobare bopp waaw lu tax mu demee nii xam nga ñàkk sécurité ñu fi nekk mënu ñoo sécurité ñu fi ne waaw na si gars yi gën a teg loxo rek di leen si woo waaw wala ngay daax waa di leen tubbi jégalu bu ay bébé fat sama rak di leen sant ñoom ñëpp Albarka nag da lay jox rendez-vous le 25 di nga xeex di nga bëre baki maam Thierno di nga xeex di nga bëre noo def daan Albarka a ari ma arat a arani ma arat ko waawi wonde fof min mi arat min mi jagi mi jagat a jagani mi jagat Albarka a dañuy combattre adversaire yu musa am yëpp maa si gën a danger naka bàyyi xel nag mu koy yeewu waale loolu laa bëgg gars yi xam ko di leen jox rendez-vous bu baax a baax comme noonu ay ca jaajëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ non ka Albarka mbalit bu xeeñ la mbëbës la jëm rafet tuuru ñaaw tuuru mbëbës la jëm daa xeeñ tuuru rafet tuuru jërëjëf